xoolee gis nañ ko SUPES ñi ngi dugg fépp def opération fatt fépp loolu am na solo mais ni ko waa SUPES di defee waa MOSIP di ko defee waa MONCAP di ko defee na banqaas parti yëpp booloo foo compté moom li Guy Marius Sagna wax ñoom jaaxal nañ dem taxaw ne xaar ñu tey maa ngi fàttali képp ku découragé wu bu ci sax naan est-ce que c'est-à-dire ngal la waay bu ci ñepp sa gémmiñ ci xaxar parce que boo ko defee yaa ngi bokk ci complot bi gars yi di def noppi ci taxawee nee ñun ñu dëggal suñu bopp jàppale candidat bi nga xam ne président Ousmane Sonko moom la ñuy tànnal parce que moom lépp lu mu tànn amul c'est-à-dire amul xalaat parce que njëriñu Sénégal lay doon waaw nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax waaw nañu bàyyi xel bu baax a baax te bañ a moytu soi-disant ñi nga xam ne dañuy lëndëmal xelu askan wi naan président Ousmane Sonko deful lii deful laa gis nga kii amul dara lu muy xeex ngir boppam dafa xeex lépp ngir Sénégal waaw joxe lépp ngir Sénégal ñun nag ay ndaw lañ de waaye wallahi